moo tax alquran ak yàlla ak yonent bi kuy ànd ak ñoom ci pas-pas rek ngay mën ànd ak ñoom waaye doo mën a ànd ak ñoom ci gént doo mën a ànd ak ñoom ci aada doo mën a ànd ak ñoom ci leneen pas-pas rek. gis nga sunu boroom dafa wax yonent bi ni ko yaa ngi jëm ci ñi la noonu di gànnaayu wut si la boo ci dajeek mbooloo mu gànnaayu na nga dër bu sa tànk dandoo rekk ma alak la yàgg ñi nga àndal ñépp bu ngeen dajeek mbooloo mu gànnaayu na ngeen dër bu ngeen dërul rekk ma alak leen tiit ngeen kañ ma nag waaw bu ngeen dajeek mbooloo mu gànnaayu na ngeen dër da ngeen kañ ma nag ma dégg ko ci kaw asamaan waaw ngeen kañ ma waaw waaw ndax ixdal xusna yey ni rekk a fi nekk benn ngeen rey am ndam walla ñu rey leen ngeen texe benn ngeen rey am ndam walla ñu rey leen ngeen texe waaye ku dandu ma alak la ida laqitum fi'atan fathbutu wadkuru llah te bu leen ko def ndànk wadkuru llaha kathiran laallakum tuflihun waaw na ngeen ma kañ leen ma te bu mu di ndànk nag kañ leen ma ba fi ngeen nekk ci suuf ma dégg ko ca kaw waaw waaw mais bu jihaad amul nañ ko def ak crise yi bu jihaad amul nañu def face crise yi te kañ yàlla waaw waaw parce que jihaad amul comme jihaad amul nañu def face crise yi te kañ yàlla waaw ñu kañ yàlla parce que crise yee fi ne jihaad amatul jihaad amatul gis nga allemand yi gis nga allemand yi bi guerre bi jeexee yàqal nañ leen 80% ci seen am-am ba ñu dëree te kañ seen borom léegi seen monnaie mooy garantie monnaie européen yëpp waaw te xale ya rek la ak jigéen ñi mag ñi bokkuñ ci waaw xale yi rek la ak jigéen ñi ñoo dër rek kañ seen borom régler problème ba léegi seen monnaie mooy garantir monnaie européen yëpp waaw ndax jihaad amul comme jihaad amul crise yeey adversaires yi il faut que ñu def leen face mënul ñàkk waaye nag il nous faut des chefs il nous faut des chefs waxuñu des rêveurs mais des chefs